ki dee laaj mu ne ndax ween biy génne liquide signe grossesse la. ween biy génne liquide mën nañ ko gis ci biir ëmb bi ci côté 4e mois 5e mois waaye bokkul ci signes yi njëkk a gis ci grossesse te sa ween di génne liquide lu normal la ci ëmb mais signes yi gën di gis ci début ëmb bi bokk na ci sa règle arrêté, bokk na ci ngay faral di wacc suba teel, sa tàngaay yaram xaw a yokku tuuti, ngay sentir ne aussi da ngay tuur ndox lu bari, da ngay sentir aussi da ngay am envie yenn lekk yi, da ngay sentir aussi da ngay commencer naqari deret, da ngay sentir aussi ne ki nga xam ne dafa ëmb day faral yenn saa yi di am métti biir. Bu fekkee début ëmb bi tamit mën na am yenn saignement yu ndaw a ndaw. signes yooyu la ñuy gën a faral di gis ci début ëmb bi que sa ween di génne liquide, parce que loolu après lay ñëw ci biir CP ni nga koy gën di gis moom mooy 4e mois 5e mois. jërë ngeen jëf.